léegi tey la alxames fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de septembre atum 2024 yemoo ak fukki fan ak juróom ci aw gàmmu atum 1446 yemoo ak juróom-benn fan yi sattumbar tey ñaani na mën nañu ko lool looy baaxee mbokk yi. imam li may baaxee mbokk yi imam li ci jiitu mooy imam boo dee wasin. déet bu dee wasin yow it nag sëñ Saali. ah waaw imam boo dee wasin loolu mooy waxee la sëñ Saali yow it nag. waaw kon maa ngi dégg. waaw vraiment nag sëñ Saali. waaw kon imam ku am soxnaam di wasin. kay bàyyi. waaw sa soxna tollu diggante. lii nag boo koy def nag na nga bàyyi ba muy loppante ndax boo ko defee incha allahu taala day am doom ci saasi. wallahi alazim kon sa soxna bu tollee ci loppante. nga xam ne si ni mi ngi ci diggante bu metti ngir am doom. imam da fekk nga bindoon lii. waaw yaxruju min bayni sulbi wa taraib ngay bind fukki yoon ak benn yomb na. ca taarix jarul di ko bindloo kenn. bind ko fukki yoon ak benn. waaw jàmm ko ci ndox mu sell jox ko mu naan. diw ci biir bi wallahi dafay am doom ci lu gaaw. yow bu nekkoon ci kër gi day am doom ci kër gi. am na boo ma jox bu efficace de. boo ma joxoon bu efficace de. bii moo ko gën efficace. di nangu ma billaahi bii moo ko gën efficace. bi nga ma jox daal moom boobu efficace na moom. boobu wóor na ma. waaw bii boo ko bindee. yaxruju min bayni sulbi wa taraib loolu da ngay bind. fukki yoon ak benn jox ko mu naan ci diw ci biir bi soxna si day am doom ci lu jàpp ni kenn du ko opéré. très bien kenn du sonal kenn. dañu sonn ci opération bi. imam koo xam ne police de la sonal. ci sam njaay suñu bokk muudi nekk réew ma. police di leen dàq. di leen tëj. di leen ay jafe-jafe. wala foo jaar police kar la. te teguñu ko ci benn. da ngay bind wa jaxalnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan. fa aqsaynaahum fahum nga bind laa ba mi 70 nga doo egg yu bisurun ma ngi yaasin 70 nga koy bind. billahi wallahi alazim lii boo ko bindee imam ëwee ko deru muus bu ñuul. takk ko def ko ñaari gaw boo ko seeree police mën ngaa jaar seen biir jàll. police du la jàpp du la arrêté boo ko defee sa biir bagage du la luñutu du ko seet. moom la yonent bi jàngoon de moom ba mi gàddaay 622. jeex tàkk jaar ci yéefar yi di ko jàng seen biir. waaw xëpp leen suuf ci seen digg bopp yi daan jaar waaw imam boo ko bindee nii nga ko bindee nag wa ja'alnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynaahum fahum laa goog nga baam bu 70 doo eggale laay bi surun nga xam ne juróom-ñaar fukk yoon nga ko bind benn bu nekk laa gi dañ koy baam 70 fois déeru muus bu ñuul nga koy ëwee imam jeex na tàkk def ko ñaari gaw boo ko seeree wallahi police boo ko tegee sa njaay police da koy romb police du la arrêté police du la làmbatu du la luñutu. est-ce que kon mën naa koo def man dem aéroport pour dem Amérique. déedéet moom kenn du ko def ci ak jubadi nag. Ok waaw ndax kenn du ko def ci ak jubadi. bëggoon kay bu nekkee moom. imam koo xam ne. waaw imam ku bëgg mbooloo mu bari lool te mbooloo mu am njariñ maanaam bayre bu am bayre efficace muy bayre mbooloo góor ak jigéen. imam da ngay wut imam da ngay bind wala da ngay njëkk wut tama bii. tama man. tama benn bi ñuy wax. bëng dañ fi ay tama de. tama bi ñuy wax bëng. loolu bëng du tama de. ok bëng xeetu ndënd la. ndënd waaw boobu laay wax. ndënd lu tama kay ma xam ne ma ndënd tama. ok tama mooy bi ñuy bokk. waaw mooy ñaari boor yi. yàggaa kii de yow la yàggaa kii man xam naa mag xam naa si yow. kon wutal bëng bu ñu dëgg bu ñu tëgg ba mu teppeeku wallahi lii boo ko defee imam Ousmane Sonko bi yaa koy ëpp mbooloo Sonko bu dégg bëccëg ci même réew ci billaahi yaa koy ëpp mbooloo mu ko caadi wallahi rasim yii ko góor ak jigéen waxtu wu nekk da nga dem bay da nga bëgg li toj doog moo toj kooku phénomène la wutal tama bëng ngay wax bëng waaw buñ bënn ba mu taaj buñ tëgg ba mu tàjjeeku waaw ak fan ko doon tëggee tibb ci suuf sa imam nga bind fatiha aay boo bind aay boo bind si fatiha nga bind li ilaa fi xoree si ba mu jeex tàkk nga boole ko ndoxum géej ak suufu tama boobu sangoo ko juróom-ñaari fan da nga demaat ca kala ko bindal na ko mais yow na nga ko toj mbëng ngay xoolaat parce que tama nag xam nga mbëng am na waaw mbëng ak bàll ak cóol ak tungune yooyu ay xeeti ndëgal di xam na li may wax cóol am na mbëng am na bàll am tungune yooyu ay xeet mooy tama mooy borom mooy ñaari boor yi bi ñu tiim nag di tëgg nii boobu tabala la waaw mooy ñaari dox yi dañ koy tëggee macha allah waaw imam kaaraange cat a ngi nii ku cat sonal waaw bindal fàllax yi ak naas yi ak laxat jaakum bu ko defee benn ba ne juróom-ñaari waaw ndeer waaw
benn bu ne juróom-ñaari yoon. waaw faatixa benn. fàllaxi juróom-ñaari yoon. naasi juróom-ñaari yoon. kursi juróom-ñaari yoon. laxat jaaku juróom-ñaari yoon. bu ko defee nga xooj ko wut kilo ceeb def ci saafara sa. kilo ceeb sotti ci saafara si imaam kilo ceeb. nga sangoo saafara sa weer ceeb ba mu wow nga saraxe ko imaam cat bu nekkoon ceewul demal dañ na. ok imaam waaw. ku bëgg a bàyyi fen ndax ñu bëri daan damaa damaa tëju sama rab bee ma tëj fekk yaa yàqal sa bopp. ku bëgg a bàyyi fen da ngay bind faatixa aaya boo bind ci faatixa da ngay bind fa innama yasarnahu bi lisaanika la'allahum yatazakkarun teg ca fartax bi innahum murtaqibun boole ko ndoxum sam-sam imaam di ko naan da ngay di ko def loolu day bàyyi fen ku jëkkëram di njaalo waaw ku jëkkëram di am ñu góor ñoo xam seen duñ yam seen soxna ku jëkkëram di njaalo mu xam ko bëgg ko saafara na bind xuróot juróom-ñaari yoon wut juróom-ñaari doomi guré yu weex def ca saafara sa juróom-ñaari guré yu xonq def ca saafara sa imaam di ko jox borom këram muy naan wala bu ko may ndox di ko ci jox. wóor na 21 jours wóor na 21 jours. déet daa ne ndaw si def saafara jox jëkkëram. non da koy def bu koy may ndox sotti ci jox ko mu naan. loolu wóorul de. imaam waaw képp koo xam ne da ngaa yoreel nit boor mu bëgg laa toroxal boo bindee lii suul ko. wallaahi lazim néewee bu ndékkiwut di la fayeeku bor ba da koy fàtte. am na koo xam ne ma ko yor bor de. da ngay bind. waaw saalikum xukmullahi yaxkumu baynakum wallahu alimul hakim nga yaatal miim bi. waaw bu ko defee nga def ci sa tur ci kaw turam ci suuf. bu ko defee nga suul ko fu diis am néew bu jugut ñëw di la fayeeku moom doot la fayeeku waaye nag saa boo yore na nga ko fay. waaw incha allah dama koy fay. ku bëgg a boole ay soxnaam. nga xam ne sa soxna maanaam histoire guddi histoire bëccëg. ay soxnaam bëgg leen jubóole. maanaam say soxna. ay soxnaam buñ xuloo waaw ay soxnaam buñ dee xuloo. waaw kay imaam da ngay bind faatiha. aaye bu nekk nga teg ci waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. waaw ba pare nga wol butéel def ci suuf gas ba mu xóot ci digg kër nga suul ko incha allah taala ñoom ñëpp ay suule bu nekk benn. jubóo ku ab sëyam am ay rëng-rëng. martay taali jëkkëram ñaari baat ñett mun a ko demal sa kër. na bind alhaakum takaasur ba mu egg imaam. def turam ci kaw turu borom këram ci suuf. takk ko ci tagar gi. waaw tagar la gi. waaw jëkkëram danaan nem waaw nem lay def day bàyyi yëngal. waaw imaam. ku bëgg ku dal sa kaw gaañu. waaw ku la liggéey yàqu. ku dal sa kaw gaañu. waaw bindal tabat yada imaam boole ko xaatim bi dama noonu nag du ma ci roof galgal waaye xaatim bi mun ma ko wane ndax nekkuñu ci télé. waaw boole ko xaatim bi boole ko reen wasoor. bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu taala ku dal sa kaw dafay gaañu. waaw bopp bi metti sonal la jigéen ñi. waaw da koy faj ba mu wér. maa ngi ko jëlee ci sëriñ Asan Salaam bu njaareem. ndeysaan. waaw tudd nga ponkal kooku bokkoon ca saxaaba ya. tudd nga ponkal. nee na bopp bi metti lii moo koy faj da ngay bind baatub la yastaxlifannahum ñetti yoon. jigéen gi wut ci kawaram boole ko ci téere bi takk. insha allahu taala bopp bi metti moom dootu ko dal mukk insha allah. très bien. imam ba tey lii sirul xeex la. xeex. maam tey jii nit ku lay xeex. da ngay bind inna batsa rabbika la shadiid. waaw bind ko fukki yoon ak benn. waaw bu ko defee imam boole ci ak benn faatixa bu ñu teqale araf yi. faatixa boo xam si ne araf yi dañ koo teqale ba ci wala daani amin. nga boole ko pusa ak doomu laaj ak doomu soble imam suul ko. ñetti fan doo ko sangoo. ku dal sa kaw gaañu. très bien ku la jéem ak yàqu adduna ak allah. très bien. imam jigéen guy ëmb muy avorté. lu mu ëmb mu tuuru. wala sax doom ji bu juddee du judd wala bakkan. imam li mooy kaaraange wàllum avorté ak kaaraange ëmb. looy bind wala qad jaxalnaa fi samaa'i buruujan wa zayyanahaa linnaaziriin wa hafidnaahaa min kulli shaytaanin rajiim. mii mu rajiim gi nga yaatal def ci turu ndaw si ak turu yaayam. bu ko defee mu takk ko. incha allahu taala dootu avorté mukk incha allahu taala ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. aywa macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mais sa gars yi wala sama gars yi wala sunu gars yi. ay ñoom libaas. ñoom gëj naa leen a dégg. libaas fu mu nekk. libaas. waaw nañ ko wëri. libaas wax dëgg yàlla libaas jekk na mes bañu. libaas vraiment tamit yii kenn du ko def. waaw kenn du ko def nuyul Baye Modou Diop Italie. Baye Modou Diop ca Italie ñu ngi koy nuyu bu baax yónnee nañu ay parfum. ndeysaan ñaari parfum maa ngi waaye benn ba maye naa ko. waaw ñaari parfum te parfum yi nag liñ ci xamul bi ma ko confituré ci CFA bi mi ngi jar 40,000. maam an sama parfum imam. maye naa ko de yónnee na jox. maye nga sama parfum jox na Baye Modou Diop te Italie. sama parfum mi ngi ak man. Baye Modou ñu ngi koy nuyu également Baye Modou Dieng. Baye Modou Dieng ñu ngi koy nuyu di ko ziar. waaw di nuyu it
soxnaam si. waaw nekk ci kër gi. ne ko fan yi da ngaa am ci loo nekkoon. waaw fan yi suñu waajur moo nelawoon. moo tax waaw. moo taxoon boobu ba léegi fi xaw a taggatémbe. waaw kay ñu ngi ko koy jaal moom it. waaw ndax moom it wax dëgg yàlla. waaw. suñu waajur mën naa ne magam la wala rakkam la. waaw lépp benn la. loolu rek moo taxoon mbiri xaw a taggatémbe waaye nag alhamdulilah. dellusiwaat nañ ci liggéey bi. tabaarkalla di nuyu également sama xarit Jibril Sey di ko ñaanal moom it ci loolu mu nar a dugg. jamono ji ne ku ma woo du ma jot suñ borom defal ko ci ay xéewal ak i teraanga léegi sëñ Saliou tabaarkalla dafa mel ni temps bi jeex na tàggool ñu yëkkati jotaayu tey. jërëjëf imam di la jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal it mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo woote waaye ak ñi bëggoon a woote sax mujj ñu dugg ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di ziar ñëpp di am mbégte ak contentement di leen joxe dig daje beneen alxames incha allah taala di la sant yow di la gërëm di la jaajëfal bu baax a baax di wax ne sa sañ sa rafet na macha allah tey dama sëpp kànja mi ngi noonu aywa ñi koy jaajëfal sëñ Saliou Lo jaajëfal Muxtala Sow mi nekkoon ci wàllu xarale gi jaajëfal Orange suñu sponsor bi mbokk yi ñu ngi leen di dig daje beneen alxames ak jàmm incha allah taala imam di wax ne sama waajur suñu Ibrahima Lo te talaata bii njëm mooy doon ñeent guddi incha allah waaw talaata bii njëm mooy doon ñi nga wax mbokk yi bëgg naa nag bu ñu yeggee ci kër ga guddi ga ñu yëkkati fa xasida jàng fa alxuraan def waxtaan diine ndax moom dafa ko xasida talaata bi di ñëw waaw mooy doon ñeent guddi ku yàlla dogal nga mën caa teew rek incha allah ñu ngi sàkku sa teewaay ku mënta teewet nga defal ñu ko ñaan incha allah taala incha allah léegi Cheikh Baye Góor dina ñëw ci seen émission bi nga xam ne moom mooy